asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéenu daayira yi waajal liggéey Xelcom sëriñ Saaliw seen mbokkum donga seen mbokkum taalibe ñu koy wax Habibullahi Buso mu sëriñ Saaliw maa leen di nuyu di leen siyaare bu baax di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram di leen ndokkel bëgg a indi tuuti ay leeral ci fan yi fatu boobu ñuy envoyé wala daal di ci wax ne sëriñ bi dafa am ay kàddu yu mu ci waxoon ci 2020 bi ñu nekk ndax it dama yaakaar na ni jëmm bu la yare nga nàmpatoo ci moom lépp luñ ko waxal ne moo ko wax foo mën a nekk ci kaw suuf boo ko déggee war ngaa xam loola moom la wala du moom. dafa fekk na murid yi léegi nax leen ci Sëriñ Tuubaa dafa yomb ba tax na daanaka ku bëgg a jàllale sa mbir rek waa nga seet génn kilifa tuumaal ko ne moo ko wax envoyé ko waaye ku xamoon ci waxal ak kilifa lu mu waxut li ci nekk ci danger danga ko moytandiku bu baax a baax a baax ndax avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw ku mos a waxal waaju baax lu mu waxut bu ñu xëyee dañ lay fekk nga nekk golo wala leneen. léegi nag yàlla teral gim teral yonent bi tax na loola dañ na waaye teewul àtte boobu ba tey mi ngi fi ndax damaa xam ne jëmm ju toll ni Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou koo xam ci ragal yàlla ga koo xam ci doylu ga koo xam ci yërmande ja koo xam ci mandu gu mu mandu woon koo xam ci maanaam doxinu yi nga xam ne maanaam daanaka mbiri àddina la ndax it boo xoolee mbind mi rek coono bi ci nekk ak yitte bi ci nekk ak jafe-jafe bi ci nekk ak ku xam Sëñ Saaliwu Mbàkke as bi mu amoon 2007 ak fu mu tolloon ak ñàkk gi ñàkkoon jot ak li mu amoon leneen li ko gën a ñu dul loolu nga ne moo bind aw këyit ne bu 2020 jotee nañ ko woon nit ñi ndax ku waxool nangam naam li nekk ci këyit gi mën naa nekk dëgg ki ko bind it la mbind mën naa nekk lu am waaye li ma ci intéressé rek mooy sëriñ bi ñu ci dugal tudd ko ci te lii moom yaakaar naa ne képp ko xam dara ci Sëriñ Saaliw toll ni pepp suuf mënoo koo dégg di ko gëm jamono ji nag dafa bëri lu ñuy waxal sëriñ bi di ko waxal Sëriñ Tuubaa di ko wax Sëriñ Fall di ko wax Seex Ibra maanaam ñeent ñi moom li ñu di tuumaal ci kaw suuf moom kenn mënut a xam lu mu toll waaw Seex Ibra noonu nangam Sëriñ Fall noonu nangam Sëriñ Blaat noonu nangam Sëriñ Saaliw noonu nangam te loolu ñu koy wax ñëpp bëgg daraja ak bëgg tur dong moo leen ci yóbbee. Sëñ Saaliw nga xam ne ni maanaam dogu mel ni mi rek da koo ragaloon ba nga xam ne ni wala jéem a génnee baatin ndax wallaahu yaa na wax ne gisuma ci àdduna leen lu ma jaral génnee baatin waaw tey sàllaaw lu ma soxla sama borom laa koy ñaan ci ndimbalu Sëriñ Tuubaa ku mel noonu nga xam ne maanaam luy tiisu yàlla mos a wàccee ci kaw suuf da koy tiisoo yanu ko li ci des mu digal taalibe bi ñu wàcce kaamel alxuraan ñaan sàkk sarax baalonte àq nga xam ne kooku loolu rek moo nekkoon yitteem waaw jamono bu nekk suñ borom saa yu bëggee wàcce ay tiisam dana ko wàccee kon képp koo xamante ni maanaam da nga bëgg a mucc ci tiis yooyu weesuwul nga jëfe ndigal yi rek di moytu tere yi tey ñaan yàlla suñ borom musal la ndax dama mas a seetaan benn vidéo Sëñ Abdourahmane moom Daaru Musi mu ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ne doomu aadama lu mu am yàlla ko ko jox waaye lu mu ñàkk nag moo ko ñaanu suñu borom kon chaque année ñu ne nañ def nangam ndax suñu borom musal la ci at musiba yi wàcc ci at mi ndax kon dañuy jàpp ne kon at mu jot am na ay balaa ak i musiba yu suñu borom di wàccee kon ku mën a jàngat diggante 2007 ba 2020 ñaata at la fukki at ak lu teg nga bëgg a wax ne kon léegi 2020 bi rek ci la ay musiba ak i balaa wàcc kon li ma ci bëgg a leeral rek mooy nit ñi nañu dal teey gis ku envoyé audioom rek wax joxewu tur deful leen dama yaakaar Sëñ Saaliw bu doon joxe loola wala mu di ko wax am na ay doom wala mu am ay magi taalibe yoo xam ne dana ko wax ak ñoom nga xam ne ñooñu bu waxtoo jotee waxuma dañuy toog waaye ci projet la ñuy toog wala ci télé wax ko ñëpp dégg ñu xam ne lii kat xanaa nit ñi mutu toog dans le public di ko sosal jëm ñu toll Sëñ Saaliw waaw li ci nekk rek li ma ci jubla leeral booy nañ xam ne sëriñ bi moom fowut foluwut
Serigne Saliou musuñu won boppam ñun ñi nga xam ne moo ñu yar musuñu won boppam musuñu jàngal boppam Serigne Saliou yàlla yonent bi Serigne Touba képp la ñu jàngal ñooñu la ñu wan Serigne Saliou musul wane ne moom ab sëriñ la xam nga nu noo wane ab jëwriñ bu ànd ak ay ñoñam di leen di ñoo xam dañ koo boole ñoom mu leen di teeta ci diine lislaam di leen teeta ci diine ci yoonu murit loolu képp mooy li ko taxaw na jóg waaye du leneen diw sama taaliba képp la Serigne Saliou daaw ko wax diw sama taaliba la képp daaw ko wax jiital gi ma Serigne Touba jiital ci yéen ku dégg sax baat bi mu doon wax sax ndax jiital gi ma Serigne Touba jiital ci yéen kon war nañoo xam ne kon moom dafa jàppoon boppam jëwriñ juy liggéeyal ab sëriñam ku mel noonu nag wanewut boppam jàngalewut boppam gisul kenn wane ne yow mii doon nga lenn ci moom amul kenn koo xamante ni maanaam doonoon nga lenn ci moom it amul bañ na ko ba daara yii lim ñu xamaloon mooy dépasse bi sàlla lu ndox ak café mënu waruma ko woon weesu ci yéen kon day mel ni kon ñun ñoo waroon di utal suñu bopp lu ñuy jiwee gerte ñoo waroon di utal suñu bopp lu ñuy dundee waaye bëgg liggéey Sëñ Tuubaa ci suñu jëmm yi moo waroon mu gàddul ñu dépasse bi amul kenn nag koo mën a xam ne tey mën naa taxaw wax ne man que Sëñ Saliou ma woo ne ma yoral ma courant daara sàngam wala yoral ma ceebu daara sàngam wala yoral ma ndoxum daara sàngam wala yoral ma suukar daara sàngam amul ku ñëw yaay indi sa àddi fekk ko ci biir liggéey bi jàppale ko ci liggéey bi ngeen bokk ànd liggéey Sëñ Tuubaa mu fonk la teg la fam la war a teg waaye nañ bàyyi Serigne Saliou mi ñuy tuumaal di ko waxal ay wax lu nekk ñu di ko waxal ci télé yi ak ci rajo yi te ñu koy defuñ ko lenn lu dul bëgg tur ak daraja ak di ko mbubboo man audio bi saa yi ma ko jotee su ma ko dégloo sama xol day jeex takk ba daanaka su duma xam lu may wax te yu mel ne lu mat moytu la yor sab kii rek génn sab kii rek wax yow li ngay envoyé ke bu nekk lu baax ke nen lii kat lu baax la nangam ak nangam wax ci yem ca waaye bu ci tudd jàmbur ngir yàlla jëru ko kon nag boo gisee ma yëkkati samay kàddu di ci wax man ak yéen dañoo bokk loo xamante ni mënuñu ko séddoo muy sëriñ bi kon yu mel nii nañ koy moytandu ko te di ko bàyyi xel bu baax a baax parce que li ñuy waxal sëriñ si bari na te waxuñu ko Sëñ Saliou amutoon jot Sëñ Saliou Sëñ Saliou nga xam ne wax dong yi képp bu daan wax ak ñoom dana ko jël temps boo xamante ni maanaam day tub bunti kër gépp dong yi ne ci biir mu wax ak ñoom la muy wax ak ñoom ba noppi muy nekk waxi biir yoo xam ne ni yow am na ci yoo xam ne yow amoo droit génne ko di ko nettali kon kooku amutoon jot googu guy toog di bind ay nangam yëf yi si daanaka sëñ bi da cee doxul koo xamante ni maanaam lekk képp laa wax ne lekk ñi la mën a wax ne gis naa Sëñ Saliou di jëfandikoo bu dee am na laa wax de man bi Sëñ Saliou amee ñeent fukki at ba ni mu fi jugee wala bi mu amee fanweeri at ba ni mu fi jugee yaakaar naa ne xanaa ñi daal gis muy jëfandikoo xanaa ñu démb ñu lay doon waaye ñu mujj ñi képp ku la mën a wax ne gis naa Sëñ Saliou mu tiim ñam di jëfandikoo man de mosuma seet ak sama bët man xanaa kafe te bëri naa ci morom lool te doxagu muy ba dégg ku ne ma gis naa ko néew ma amul de waaye yombut jàmm yàlla képp moo ko ñoroon nekk nañ ci kees gi lu mat ñaari weer yoo xamante bi ñu koy doog a jox daanaka lu ci ëpp li ñuy ndékkee moo ñu koy dagg tegal ñu ci loxoom te ñun mosuñoo gis sëñ bi yëkkati ñam du ko ci gémmiñam kooku amutoon jotu yenn yii nit ñi di wax sëñ bee wax nii sëñ bee def lii lu nañu di ko tumaal rek waaye nag moom ndeysaan dañ ko mos a wax sëñ Sox say da ko mos a nettali benn wax ne ko Mbàkke lii de nee nañ yaa ko wax mu ne ko sàllaaw de doonuma ci dara de mu ne ko kon de Mbàkke jar naa leeral mu ne ko su ma weddee lii day dëggal yi jiitu naa feetoo noppi rek koo xam ne li ñu koy tuumaa sax mu di ko dégg sax du ko weddi nit ñi nañ wàññi ko yenn yi jëmu ju mel ni Sëñ Saliou looy seere ci moom na nekk loo xam ne leer na lii lu wér la waaye def sa vidéo rek bëgg mu siiw rek xam nañ ne murid di ñoom ndeysaan dañoo xeer ci sëriñ bi loo leen woowee rek boo leen naxee sëñ bi sax ñu jël ndeysaan loolu nag moom duma ci condamné benn murid ndax it sa gëm la rek waaye nag dafa jot nag nga ràññee sa sëriñ li mu war a def ak lu mu war a def loolu dafa mat a ràññee waaw xam naa ne audio bi gudd na te bëgguma woon sax mu gudd waaye liñ ci amoon yéene wax lépp sax mënuñ ko wax ndax temps bi ak yitti yeeg yooyu waaye da ngeen di samay mbokki taalibe di sama niti bopp loolu moo waral rek ma def audio bi pour envoyer la ko ñu bàyyi xel ci loolu gis ngeen koo xamante ne ay boo envoyé nangami personnel boo lii boo ko envoyé da nga am nangam ak WhatsApp kañ la xew
kañ la WhatsApp xew li ngay wax ko rek bu amee solo ku ko diglu bu gisee kum ko jaral mu yónnee ko dana ko yónnee waaye jërul sax di wax yenn yi maa ngi jégul nag bu baax a baax a baax a baax a baax nag waaw maa ngi jégul laabiri dong laa si jublu waaye du leen jërë ngeen jëf